caravane édition 2024 gannaaw bi magal touba tero premier jour safar kemer don jëmmal bobu le bissé ki wadon amal di seigne abdou karim mustapha taxawayam ak liggéey seigne touba ak kennal ko nekkaluñu ragné fi ci département bu kemer seigne abdou karim mustapha di xentu tanki mamam ya lolé taxna mo andano ak ay magam taxawal angle bi di ang seigne fallou di fa tagga ndaw ñi ci yar ak defaru ak liggéey seigne touba khadim rasoul ak roy ci jukko yi mam cheikh ibrahima fall caravane bi ñu ko don amal mardi 6 août 2024 yemo premier jour safal ci téwayu mbolem daayira ak fédération yi nga xamni ñu nek fi ci département bu kemer ak mbolem kilifa yi ñepp ñew andano ak serigne abdou karim mustapha don kennal ak jëmmal liggéey serigne touba khadim rasoul caravane ba ñu ko déparé fofu ci mbussobe talibé yi andano ak serigne abdou karim mustapha don woné mbékté yi ci safar bi nekkon bisu mbekté waye talibé yi andano am mbekté lol ci taxawayu serigne abdou karim mustapha ci ni mu taxawé di liggéey serigne touba khadim rasoul mu andako ay kilifam ak mbolam ñi nga xamni ñom la bokkal serigne touba khadim rasoul caravane bi moy kennel serigne touba khadim rasoul kon niko serigne bi waxé monsieur abdou karim mbake mustapha mom ni la ko bëggé muy mbolo mepp ñew ñu andando liggéey ci abdou karim mbake monsieur fall kon liggéey bi ni dong la muy kennel serigne touba khadim rasoul mom mi ngi né gis nga waji ma nga né moy cheikh abdou karim mbake mustapha lepp moma barké mam cheikh rafal lepp moma ndax li mom dong moko waral barké mam cheikh rafal mom dong gaay dañ ni won manam li taw dañ ni won du am mu ni day am ba paré tay mu ñew doli wat ko té gis nga mbolo mi ni mel té mom kenen kudul woté kudul won mom du mel ni kon mom ñi gatché ngala ma cheikh abdou karim mbake mustapha ñi koy ñaanal sa borom yagal ko fi mo and ak wër ak carton ak doolé ndax li lepp moma barké mam cheikh rafal ñun liñu doon moñu ko def mom dañ koy ñaanal mom balay sa mu yag fi lol and ak wër barké cheikh rafal caravane bi gis nga niko mbolo mi ñepp ngeen mam yar am tégin amul benn jagarta bu jaar amul benn lay lepp yar ak tégin la barké cheikh rafal señ bamba sunu mam sunu yakar té ekeluk mami señ abdou karim mbak mami serigne saliou mbak mami serigne sidi mohammed sa mama tublo jorof mbakke tagante gannar ramlo demi soxna yi xotim gerdi wotak magal touba
content rek ci bes bi ma sha Allah di ñaan Serigne Abdou Karim Mbacke Balla yalla fa ñu gudd lool mu yag ko taxawé yag ko féké di ñaanala suñu jambaaji ma sha Allah Serigne Ahmed Mbacke fa mu tedd yalla waccu yermande ci mom yalla xaré ko aljana ñi content lool na suñu xol sédna ma sha Allah parce que affaire bi réussi na ñepp genn nañu Serigne Karim da lañ koy ñaan ci kaw ci kanam rek fa ñu gudd ak wër di ñaanal wa kemer gep ne mënu leena fay wa ba ci suba rek mi ngi may wo ndax bëggon nako téwé lool waye dafa am lu ko téwé motax ñewul ma sha Allah xana di santat rek wa kemer di gëreem wa kemer di contant ci ñep na gis nañu luñu taxawo Serigne Abdou Karim na Serigne Abdou Karim ku ko jappale ñun lako jappal ma sha Allah suñu xol sét na da suñu wax na suñu xol da fay fess na suñu xel day dem ci suñu jambaaji koku duñ ko faté mu ma sha Allah suñu xol sét na lo Serigne Samb bobule xelepp dem ci Serigne Ahmed Dina Mbacke ni gën ko xam ci Serigne Ahma ci taxaway bi nga xam ni dañ nako am ci bile caravane talibi ak soppe yi andano woné mbekté ci bis bi nga xam dañ nako amal mu yemok premier jour safar ganna bu ñu départé musobe caravane ba ñu ko dar capé ci angle Serigne Fallou Serigne Abdou Karim Mbacke do recevoir kilifa yi nga xam ni ñu rest ci bile jotaay ñu amul fa ab cérémonie yi di waxtane lén ci taxaway Serigne Touba Khadim Rasoul Programme de Khadna. Alors, nous
motax serigne bi sax bi mi dem ci geej gi fasila gi mbay non la ko tanke moy ay saminallahu inda jeweli ngi ko tege inna ibadi lak hanin sultan bi mi dem ci geej gi nga xamne batu sant gogou iblis xamne moy li gëna reuy ci jamm bi motax mu ne yo yalla dina fexé ba jamm ni dina sant te bo jangate day melni am jamm munu fi te yalla fenn fudul diga sant serigne touba nak wota bis bo xamne ci duggal aduna sep ba bis bi ba ci wa aljana sax seigne touba neena dañu yegg bis bi manam moy bis bi ñuy téeru nga xamné bis bi dañ ko koy ganalé bisub tay bi dañ koy ganalé ak diko lay tayalé bis bi suñu kanam seigne touba da waxné bis bobu sax wa aljana bu dilsé aljana amul bis waye da nañ ko yok ci tar ci urus ci jama ci neexay ak ci del doli ku yegg ngeureumal yalla ba wa aljana laaj ana lan mo xew tay ñu ne ko tay kat da magul sewul khadim kon bis bi bis bu mag la motax kan mouride nak sen beug seigne touba ak senu xer ak senu ñak am yamu way ci mom mo waral bisi danaka bisu tay bi ba kérok ñuy magal te bis muju ba bis bu nek danaka manam ak wote lay doon ak hit ak dajé ak yeg mbekté ci sen xol ak sen ru ngir xamnañ ne bis bi nga xamné motax ñu muccu mam ci lañ jëm nonu seigne touba wote ko nak ngir teunk ci seytane ngir ñin ñi koy wuy ci ñepp yi nak mu musul ñu ci seytane ci batum ñak tant gogou ndax du tagge ne bis bi da ngay ñew naan alhamdullahi rabbil alamin dedet jëm mi bis bi ak xewal yiñ ci def le seigne touba dajale muy ak tant go xamne yalla da ngay nang ak lepp lo xamne ni bis bobo tax mo waral ñu def ko manam gep tant ak gep xewal go xamne manam bis bobu motax nga diko def rek tant gogou day dugg ci bir tant seigne touba gogou mu wote te tant seigne touba gi mom ñogna seigne touba nak ñi ci ëpp li ñi yewogul ci mom dañoo yewogul ci ne mom du doomi adam té lool ci la ñëpp wara yaw dama né kuy dajalé fukki nit ñuy téw na nga leen wax lool fukki nit tot buñ la dé déglu di la déggal na nga leen xamal ñëkk né leen serigne touba du doomi adam
du doomi adama lolu mom lañu wara ñëkk dakk ci xel yi ba ñëpp saxal ko nak nga doko jall ak ñom fanen ndax amul yama way amna yeneen yegu way ak yeneen sax way ak yeneen delu way waye lolu mom war na kepp ko xamne mbolang lay top rek nañ xam bu wërne señ bi du nit ndax ñu ëpp lolu lañu japp légui nak li umbu lolu fi ne bo xolé bisu magal gi rek nga xamne mom señ bi wax nga xamne ak kent la fi ne bo xolé turu borom touba boko hadate fuk yon ak ben alhamdullah lay jox to alhamdullah mo ndar kep mbolim xey kent yi alhamdullah boko hadate fuk yon ak ben alhamdullah lay alhamdullah mom ngay mint pele fuk yon ak ben mu jox la borom touba kon day melne kon mom kent gi xane ni jam ñi yelo nañ ko sen digeunte ak yalla ak kent gi yalla yelo ci yelo sen digeunte ak sen borom day melne ne ci bir gi mi señ touba moy tax nga daj kent gog man cheikh rafal mom limay ci wax mom moy shurub dine mam cheikh ibrahim fall moy shurub dine moy shurub seigne touba seigne abdou karim touré néna seigne touba def nako abdou munako mbacké munako kay ma wax la li wara far rawé gor ñi seigne abdou karim touré néna ma ñew néna ko bax ki daali tom ñetti tom ci loxom bu tedd ba dan nako abdou munako mbacké munako ibra far rawé wul gor ñi julli moy benn tom bi dadi xat ci benen tom mi nako abdou munako mbacke munako ibra far rawiwul gor ñu koor dadi xat ci benen tom bu mi ñetteli tom mi nako abdou munako mbacke munako ibra far rawiwul gor ñi jang alquran seigne abdou karim touré nako mbacke lan la ibra far rawi gor ñi kon munako sa jëm mi jëg jëm yalla jëm def ñi jën jëm ci la rawé ko yalla bin kon loolu yeen lu ngeen ci jang moy baña yemale seigne touba dara moy ber ko rek moy li ma leen wax ci ngeel benu wax yek ne mom kottu la yaangi deg ba ca top yi seigne abdou karim touré néna bofna ci seigne touba serigne bi deg rir mu mak muy ñew xam nga mam cheikh bu mu da ñew day and ak mbolo mi ñi sikkar bu ko defé lélek bu rombé yi da ngay gis jigen ñi di sar xolé ak diko lalal mbalan yi légui nak mam cheikh di ñew di siar ci serigne bi deg rir mom te seigne abdou karim néna seigne touba rir mu massa deg dana ana loolu lu doon néna señ bi dégg mam cheikh di rédi ñew talibé yi top ci ginnawam bi sikkar mu daane ana loolu yëngulum doon néna ma daw génn kër gi xol ko ba xamné mam cheikh rafa la ma ñew ag suuf ne ko mbacké cheikh ibrahim fa lay ñew mu né daali bindi mom señ bi té señ touba day bu mësa bindi bu mësa wax ba bindi fi ñetti kilomètre yi ci kanam seen tubéri nday da ngay gis muy top di dal kubéri nday da ngay gis muy tepp di dal di yeng bu ma sa di wax waxam joji fim taxaw diko wax mbolem ko fa nek nok mbom day melne camion yu mag yi ño taxaw di jex suuf ci yow da ngay yeg yeng gi ci sa yaram yi bam yeg ko neena mu daldi bind dan dan ko abdou munako mbacke munako ibra fall momu day kep ko gis muy ñew ak wa kërëm moy baye fall yi ngay seen gaay ñaan ñu naan baye fall ya fa nek di nangam seigne touba mo ne kep ko gis ko xamne gis nga mam cheikh rafal muy ñew ak wa kërëm bo amul lenn lo leen jox bu te dara ci sen dere ndax dere dañ ko toké mu amne melo manam amna jëm moy ñagasaay bi amne melo moy wéxaay bi waye bo jëlé sukar ba sotti ko ci ndox bu séyé doto gis ñagasaay doto gis wéxaay waye légui lu dess moy zawxu lu ñuy yegg waye bo naané ndox mi na xamne sukar nga sa patay mam cheikh rafal ni la démé dafa dem ba jex ci seigne touba mo waral tay kep ko ñam seigne touba dang koy yégalé ci biir ginaaw biñu sante yalla julli ci yenen te bi ah di sante sunuy wajur ah ñi ngi wax dara jëf seigne touba ndax te mbir mi dafa am luma ci boole te lima ci boole mom la leen di leral tay ji ndax seigne abdou karim mi dama bëgg ngeen dégg luma léral leen luma ta léral luma duggal ci li Seigne Abdou Karim mi daw luma fekk sama nek top bi mu ñew mun ma xeex man ko mbacke mun ma jogal man ko señ bi lumay jog mun ma de dégg na ni karawaan bobu ñu fi doon def nenañu du am wante man day seigne abdou karim duma fekke mukk
ligueyum Serigne Touba di dem ginaaw manuko han munuma waw manuko Serigne bi numay def munuma li ngay def moy nga jog fexé ba woutal ma autorisation ma def caravane bi ci mu mucc ak ayib manuko Serigne bi budé lol dong la na sa xel dal yalla nak dafa am ak léralam gumuy léral ci doomu adama ci lepp loy def té jidal ci yalla ak yonent bi ak jëm Serigne Touba ngani talibel mourid la yalla dañ la ci fekk bima xeye suba bima démé ci monsieur le préfet lu ma wax ma deug ma bëgg ngeen deuglu yeen ñep man nak Serigne Touba dañ koy liggéeyal liggéeyal biñ koy liggéeyal boole wuñ ci dara lu luñ Serigne Touba ñu Serigne Touba rek lañu gis gisunu leneen gisunu keneen té li ñuy def dañ cey ñëmé ragaluñ ci bima waxé lool ma dem ci préfet monsieur le préfet ni ma cheikh maniko mbacké mun na li fi amone daw dub caravane xomu lu mu doon maniko man man na la watal ci jëm Serigne Touba li ñuy def do ci gis folklore do ci def lu la neexul te yeen ñepp man ngeena sédde sédde ni li yalla kessé ci nek mbacké balla da ngay damay wax ci kaw li yalla kessé do nga ci nek li yalla kessé do nga ci nek dere jëfa Serigne Touba dere Touba dere jëfé borom Touba dere jëfé borom Touba dere jëfé borom Touba dere jëfé borom Touba ya rama mam cheikh ibrahim fall wallahi fa dere jëf ñuy ñu akasiya waaw dañu bay kaddu yu gatt rek li ñu yëkëti té kaddu yëpp di kaddu cënt té kaddu yëpp di kaddu cënt rek ndax mbacké wax dëgg yalla ñun amuñu sax fay danaka daru tandil bala jall waxon na ni suñu digënté ak yow bëggatuñu sax ay kaddu lu ci am dañu bëgg ngay wax rek ñu jëfë waye day tollu jamono jo xam ni faw rek ngay wax ginnaw nak Balla Issa ban yeesa laté suñu jaayante ak suñu laxasay jaayante gogou mo leen mburit yi nga xam ni dañu and ak yow di liggéey Serigne Touba ñi ngi ci biir Balla Issa ñun mburit yépp ñun mbolem ang Serigne Fallu ñun mbolem soppé yi ñun mbolem mburit yi nga xam ni ñi kay mer té am yeg yegu and ak yow liggéey Serigne Touba ñi ngi gëna yéssala suñu laxata japp bu wër té dara mënu ñoo taxa bay té yi nak sax gaay amna lu ci nekk lo xamanteni ndax da nga am loy baye xal di masla ak nonu waye giñna ko Serigne Bara yoy yëpp jeexna ñun fi mëni Serigne Karim loolu gan na mësere doon wax ci benn mbokk bo xamanteni du mourid nan ko ci lo mënti wax baxna waay bo xese ba laal dam boko xose man duma yam ci xox la waye dama la nan xiss xiss waye ñun lenn ni Serigne Karim waxu ñu Serigne Karim de waye lutax Serigne Karim manam angle bi rek boko rombon laal griyal am neneen noko laale bu ndike duñ yam ci yow mais lutax ci yow daan ko laal ba jegg ko ba laal tan balay ci fi melni fofu lañ tollu fi yow ndax lolé lama ko waxe won tang ci bir caravane bi mi indi natal ku bax ci yow ñun dañu am lu ñu nambu Serigne Touba te yow mi ci yow lañ koy nambé lolé nak mourid bu ñak fulla ban yakal la lolou sa digënté ak mom lolou yawa waye ñun gën nañu japp gën nañu ngoy bu wër day di ñaan ci baxu ku bax ki di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yalla na la fi bayyi nga yag fi lolou tan ak wër ndax bares na ñoo xam ni ñi ngi ci dëkk bi di wax ni ñoy wone ak Baye Fall ñoy nangam deug la Balay Issa ñun fi mëne lepp lañu tuddu dé ci dëgg bi la yow légui man Allah Allah waaw fi mëne manam tollatuma fu may nekk di xila xala di neubatu non jëwrin momadou ñoo ngi jëgëlu baax waye ñun ak Baye Fall ci yow lañ ko xamé man Serigne Khadim Mbacké Asna Khadim moy sa ab serigne
mag yenn mag ya fa nekkon man ak samay morom ya fa nek dan na nek ak serigne bi nekkin go xam ci ni serigne bi dan na ko jox luxo sax su jotal ko mu su jotal ni te buñ koy nuyu dañuy taxaw jakkal ak mom ne daj melni ko tok ku taxaw ak suñu morom te lolou du cheikh rafal du talibé balla essa lolou yañu ci tarbiyé bu denc ñu yañu xamal lan modi ak talibé yow yañu joxañ deug lan moy señ tuwa motax ñun bu namé am sago ci yow yalla nañu sa borom jël fi ñu tok señ do woné benen melo grul melo gi mo wara heure bu koor gi joté ginnaw buñ défé ndogu yi mu tek auto du benn burit bu ci barkélu ci gasoil dé moy sol gasoil am jëndi xéewal dem ci yaara señ cheikh borom digël ba mbolëm liggéey bo xamni ni bay fall yang koy woté bu sëkk bi ba kérok ndiarém dafa talat otom and ko mbok talibi dem liggey cheikh la kon koke nam mel non la mel kon balla essay yow yag fi xana rek fini dalale moy sante kilifa yi fi tew yeb seigne abdou salam cheikh abdou karim seigne cheikh touré mi nga xamni ku ne xamna ni demb ci waxtu wi sentu wéru safar ñun ñi nga xamni demuñu won te don ko sétane en direct bayiwuñu ci len lepp lan sétane ca nga nekkon ciono yoy yeb nga bayiko dik fek ci wat serigne bi kon lolé ñong la ci ñaanal baax sa borom gën la sam ku baax gën la sam bu wër di sante wa police ak mbolém administration ndax gaay liggéey bi lan ci tollu fo xam ci sax da ngay def demande am ñu fay jaar nan la nangam du yak jéxaluma né lepp lay léral yoy yep la ci daan am mbake man kuma xam xamni man seen bi dan na jël décision yo xam ci ni sax day daw sama yaram ba dama koy ñaan diko ñaan nan ko balla ay ci dimbaluñu ni bul top bul dam bul nangam waye fi melni bu xaccion ni nara kaj man fetal lay wut kuma fa fekk damay teggal lu borom barke man cheikh rafal assalamu alaykum naw kad yi nga xamni rot na ci bi la jotay serigne abdou karim mbake yikiti ay kaddu ñam ko ci bis bi nga xam dañ nako amal waye di xamna ni liggey serigne touba amul lum ko jaralul ci bi la gox ñak na ñun ya ñu am serigne karim seyneen ci yaw mbake to dootu ñu tass balay sa yaakar nañu la gem nañu la taw won nga ñu ko lu jitu tay balay sa ñetti fan mo de ci caravane bi sa mam cheikh mohamadou lamine wax ak yaw ci benn bis wax ak ñun ci benn bis wax ji man la yaw mam lamp sen ak mbolo ma fa nek ci lu ñu yegowul ma xey ni la mbacke sa mam seigne mbare de wax na ma li ak li ci vocal ba ngari ma ni mu la ko waxe ni la ma ko waxe dal ni ma waye nañ moytu gementu bi seigne mbare wax ak ñun ci seneen soxna so xamne da ko awé fi ci jotaay bi ñu vocalante man ak mom maniko am nga mbokk mo andalon mbokk soxna mo andalon ki may wax mi ngi ci jotaay bi demagul amana sa mbokk mom andalon ñewul maniko amna luma seigne mbara won ci mom ci caravane bi munima diiw la maniko yena andon ci ngom ma seigne mbara won dama jëfam ci caravane bi billahi la ilaha illa allah kama ko don wax la ci jotaay bi sa mam cheikh mamadou lamine mo la won yow ni jotaay bi wara deme motax bi ma waxe fetioni man la mbacke wax nan lako bu yag li di dogu ñew ñi ci and fañi muju señ bara sa mam waxna lako waxnañu ko ñi japp ni dañoo tok fami muju señ bara sa mam waxna lako waxnañu ko ta barke cheikhul qadim birasuman bara seni birasuman yu bari sona mun taqima yu bari saman kep ku beurek yow cheikh mamadou lamine lay beurel te kep ku beurek borom gumbira mbacke ko ju señ bara tay ko ci gangu lam señ abdou karim mbacke moussa kaddu gangu assalamu alaykum wa rahmatullah ñing leni nuyu te di len siaré di sant yalla bu baakha baax ci tawfiix gi ñu tawfiixale bis bi ba nu fekke ko di sant ki nga xamne mo fi nekkal serigne touba di serigne salihu mbake mu serigne kharim awba diko ñaanal suñu borom yagal ko fi lol te wëral ko diko sant bu baakha baax di sant nak ki nga xamne moy suñu lepp di suñu yaakar aduna ak alakhirah di cheikh mohammed lamine bara mbake khidmatul khadim diko ñaanal mu yag fi lol te wër di sant kilifa yi nga xamne ñewon nañ ci jotaay bi andon ak ñun jotaay bi ku ci melne wa police ak wa sapor ak ñi nga xamne ño fi nekkon ay hommes de tenue ñepp rek ñi ngi leni nuyu ñi ngi leni siaré
ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ñaan sans borom may nu gudd fan ak fekke ak tal ci barkeb Cheikh Mohamed Lamine Bara di sant mbokki jëwriñ yi nga xam ne bi nu commencé mbir mi ñoo ko ànde muy Serigne Abdou Salam Dien di xalifam di wa ci bokk ci waa Njenne ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax gis nañ taxawaayam di sant Serigne Mam Lamp Sène fagu teefu Cheikh Mohamed Lamine Bara mu jóge ba Thiourul ngir ñëw ànd ak ñun bis bi di sant Cheikh Moustapha Mbacke setut Serigne Basirou di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko gis nañ kàddu yi mu fi yëkkati ak ànd gi nga xam ne ànd na ko ñun ci jotaay bi nga xam ne moom lan doon doxee di wër di sant Serigne Touba di sant Serigne Dame Diop mii nga xam ne amunu ku dul moom ci lépp ñu ciy ànd saa su ne di ko ñaanal bu baax a baax a baax taxawaayam rafet na am na solo lool yàlla na ko sans borom àggalee ci barkeb Cheikh Mohamed Lamine Bara ñu ngi sant Serigne Cheikh Sarr mi nga xam ne moo fi doon yëkkati kàddu léegi rek di sant kilifa yi nga xam ne ànd na nag ñoom ñëpp rek ci taxawaay bi ak ci bis bi waaye nanu yeewu nanu yeewu te xam ne ñun duñ ay jaahil ay taalibee Serigne Touba lan te bëgg a liggéeyal Serigne Touba moo tax ñu ànd ngir di liggéeyal Serigne Touba waxoon naa leen ko daaw ne leen confirmation bi déwén na li xew nag mooy confirmation mi ngi nii ku nekk teg na ci bëtam bii dañuy caravane tey bu ëllëgee ñeneen dañuy caravane nanu xam ne ne confirmation bi saa su ne tey jii la gën a leer waaye nanu xam ne ne Serigne Touba amul morom barkeb Mame Cheikh Rafal te ñun danoo bokk ci Serigne Touba saf sapp ci Cheikh Mohamed Lamine Bara bu nu ko bàyyee jël lépp teg ko ci suuf ngir di doxin doxinu taalibe ñëpp war nanoo xam ne ne ñun ak taalibe ñu ñor ak liggéeyal Serigne Touba moo nu ñor waaye giñ naa ci Cheikh Mohamed Lamine Bara Mbacke seede na ne bu fekkoon ne jotaay bii nit dana ko taxaw sama kanam ngir di ko gàllankoor yéewoogut ci àdduna te koogu juddoogut ci àdduna munta ne barke Cheikh Mohamed Lamine Bara munta ne barke Serigne Bara munta ne li may wax lu leer nañ la avant jotaay bii ñëw la ma ko Cheikh Mohamed Lamine Bara Mbacke leeral lu leer nañ barke Serigne Bara wër na Cheikh Mohamed Lamine Bara Mbacke avant bis bi ñëw la leer nañ laa xam ni muy demee ak li xew lépp barke Cheikh Mohamed Lamine Bara moo tax bu ngeen gisee ci caravane bi sant Serigne Touba lay def ak di ree rek ndax dama bég barke Cheikh Mohamed Lamine Bara ñi yàq ak ñi nga xam ne defe nañ ne mën nanoo yàq dara ndax nañ seen bopp ñun ku nu pigir direct di Serigne Touba mooy génn ba pare nga bëgg a pigir ba pare barke Cheikh Mohamed Lamine Bara maanaam mbir mi nan koy doxee ci dëgg ak tegu ci yoon te bañ di jàpp ci lenn loo xam ne si ni du dëgg nun Serigne Touba la nu gëm gii nu gëm Serigne Touba dara mënuñu ci arrière loo liggéey bii ñuy liggéeyal Mame Cheikh Rafal gëm ko te nang koo liggéeyal te liggéey bi àndandoog mbokki taalibe yi barke Mame Cheikh Ibrahima Fall seede na ne bu nu ci Serigne Touba leeralutoon dara wala xamuñ ci dara barke Mame Cheikh Rafal du ma ko woote barke Cheikh Ibra fii nag li ñuy mën a dimbali ci àdduna mooy nanu laytaay sunu xol yi boole ko muy benn te àndandoo te xam ne Serigne Touba ñu ñor ñun ñëpp ay taalibe Serigne Touba lan ku demoon ba ca Touba ba Serigne Mountaha toog nga bëgg ne ko da ngay wàcc seesub Serigne Touba ma toog xam nga ne dan lay rendi fii nag kenn du gis setub Serigne Touba naan ko doo fi liggéeyal Serigne Touba loolu munta ne de barke Mame Cheikh Rafal munta ne gaay nanu yow sunu bët yi barke Cheikh Mohamed Lamine Bara Serigne Ahmed li ko dal man la waroon dal man muy baax bi Serigne Ahmed waroon def man mii la waroon dal barke Cheikh Rafal barke Mame Cheikh Ibrahima Fall man la waroon dal waroon na Cheikh Ibrahima kon nag mbokk yi barke Cheikh Rafal maam li barke Cheikh Mohamed Lamine Bara man bu fekkee ne soobu gii ma soobu ci liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Mohamed Lamine Bara bii soobu gii ma soobu ci liggéeyal Mame Cheikh Ibrahima bu fekkee ne maanaam ay jaam ñoo xam ne si ni wax ak wax ak jëf mooy tax ñu koy gàllankoor barke Mame Cheikh Rafal seede na ne bun moytuwul seen bopp ñoom ñoo ko dul fekkee waaye du ma nii barke Serigne Bara billahi te dama ci am lu leer nañi bu fekkee li ma ciy war ya barke Cheikh Mohamed Lamine Bara seede na ne am naa ci genn war wala am naa ci lu may wax lu neex doomu aadama yi yàlla bu ma am ngërëmal Cheikh Mohamed Lamine barke Serigne Bara kon nag góorgóor leen bu baax a baax te dëggalaat seen bopp bu baax a baax a baax lii ñu ànd ngir jëmi Serigne Touba ak Cheikh Rafal
nan ko ande ngir jëmmé Seigne Touba ak Sérafane fi nit ki fo mëna liggéeyé Seigne Touba yaat na lool tay ji woté nan caravane sante Seigne Touba ñepp ñew nan bëgg nan and nan sante na Seigne Touba keneen ku woté ngir sante Seigne Touba bu jamm ñi mané dem nan dem sante Seigne Touba Seigne Touba lañu sante sante ñun nit barké maam Sérafane sante ñu nit Seigne Touba lañu sante Seigne Touba lañu sante kenn ku ci né barké maam Cheikh Ibrahim Fall tay dañu woté sante Seigne Touba Seigne Touba ñu fi indi ngir ñu and di liggéeyal Seigne Touba keneen ku woté nañ ku bëgg dem demal nga sante Seigne Touba Seigne Touba ngay sante jam taxul ngay liggéey Seigne Touba tax ngay liggéey kon Seigne Touba mi tax ñuy liggéey kon nañ ci gor gorlu bu baaxa baax te gëna japp ci ñu ne ta xamne lool rek ñuy dimbali ad nak alaxé ñi ngi sante ñepp di sante mbokk yi nga xamne ñoy tundu yi nga xamne ño wër kémer muy dëkk yi di gadd mbarama di baghdad gis nañ fi wa melgor gis nañ fi wa gaddafé gis nañ fi wa ndakhar khabu gis nañ fi ñepp ñi ngi leen wa ndjabi fall dekk maam Sérafane gis nañ leen fi ñi ngi leen sante bu baax di sante ñepp te di leen gëreum di leen ñaanal ku fi tek sa tank yalla Seigne Touba def aw yiw ci barke ci Mohamed Lamine Bara degg nañ bu wër Seigne Saliou jiri yeen ñi nga xamne giñ ñaaj Seigne Bara sédé na né bu dé ndon am bayil leen mama fat da ngeen doxal Seigne Saliou ya jili barke Cheikh Mohamed Lamine Bara ñoñu barke maam Cheikh Ibrahima Fall sédé na né giñ ñaako billahi wallahi wa ta'ala ku leen nara galankor ci dëkk bi bay bo nga jaar sama ko ba pare pare na barke Cheikh Fall suñu digënté ak yalla muy digënté dund ak dé sooralé wuñ ci lenn loolu suñu borom rek barke maam Cheikh Fall ñoñu ay jambar lañ ay talibé lañ ñu déggu lañ barke maam Cheikh Fall kaddu yu ne dégg nañ ko lu ne dégg nañ ko ñukay santé Seigne Touba ngir and ak ñun ci santé Seigne Touba gi ñoñu ay jambar lañ ay gor lañ man barke maam Cheikh Fall damay roy ci ñom billahi wal kitabi ñoño tax ma bëgg dem ba barke Cheikh Mohamed Lamine Bakay bis bi nak niko Seigne Cheikh Sarr waxe sunu wayjur Seigne Moustapha Abdoul Aziz ci la wacce won liggey Seigne Mambara mi ngi koy leral legui kon kenn ku ci ne warna xamne bis bi sunu bisa ni len wadjal bop dewel mu fekk ma fi lama len waxon taw ak mu ñak ma fe baña fekk ni ngeen ko wadjal barke Cheikh Fall ni ngeen ko wadjal ñun regalul barke Seigne Bara billahi wal kitab regalul ci lim ne barke Cheikh Mohamed Lamine Bara regal barke Cheikh Mohamed Lamine Bara regalun ci linne barke Seigne Bara regalun ci linne barke Cheikh Mohamed Lamine Bara regalun ci linne billahi regalun ci linne ñi ngi sante Cheikh Mbeng bu baax la ko jambar la ku nu japp ci liggey bi la te li sante Seigne Touba dong la barke maam Cheikh Fall keneen ku ko sinte leneen ya xam nun li jenti won lolu nun Seigne Touba lañ sante wurna Seigne Bara Seigne Touba rek lañu sante amuñu leneen lu ni wut mbolo ak yoy yep amu amna benn way buy waxtaan ak man neena ma yow manam yow Seigne Karim manam yow ku bëgg mbolo nga barke maam Cheikh Fall ku bëgg mbolo ñako man mbolo manako man manako man wurna Cheikh Mohamed Lamine Bara manako man lima netali waji bi Seigne Moustapha bi waxtaan rek moy buma wote won mbolo mepp buñ toge ma xamne man Seigne Bara sama maam budé munuma soppi xobi garab yi ñu doon enit kon man jërut may bokk Seigne Bara ginnaw fagu tebu Cheikh Mohamed Lamine Bara bi mam lamp mi di fagu tebu Cheikh Mohamed Lamine Bara mo meuna jaayante ak Seigne Bara mu defal ko asuma la xam sa dem ah wa mbacke wa ha bu ko lay wax yow bu la nexe man nga dal barke Cheikh Mohamed Lamine Bara ñu ngi wa barke Cheikh Mohamed Lamine Bara sante len bu baax lepp dana baax barke Cheikh Mohamed Lamine Bara ay xewal ak alali aduna yepp barke Seigne Bara set nañ dañ ko jaayante ak Seigne Touba liggeel ko rekkan war liggeel ko rekkan war li ñuy def ngir di sante Seigne Touba barke Cheikh Mohamed Lamine Bara boy xol la ci genné matu 200,000 te leppay mat man lima leen wax dembu leerna barki dembu ñom jili biñ fa ñëwé ci daara ja dama leen ñaari auto yoy mako mom bu leen nexé jaay leen ko ñu déwé ko ci sante Seigne Touba gi man Seigne Touba jaral na mako barke Cheikh Mohamed Lamine Bara kon gor gor leen bu baaxa baax ta boole sun xol yi ta doon ay talibé ta doon ay deug deug talibé lepp luñ xol Seigne Abdou Karim gis ko ci kun xol ci sa jëm ñu war nañu gis Seigne Abdou Karim sa jëm ci kep lepp lo xamne sini manam ñing koy xol Cheikh Abdul Karim muy ak talibé ko Baye Fall buñ ko xolé ci jëm ji nan ko gis ñu doon ay talibé suñ xol yi set wi ci ñu fot ko tay jang ci xassidé ci am bamba yi tay nan ci kabe gi tay sante Seigne Touba Cheikh Mohamed Lamine lool rek da ci aduna fi ba magal gi ku ne gis na ni ré am mbékté lañu dund mbékté mu neex barké maam Cheikh Fall ñi ngi sante ñu ko salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
tekone caravane édition 2024 ñu ko leen amal fi ci kebemer mbolem département bi ñepp andalo ñew ngir kennal ak wone liggéeyu Serigne Touba Khadim Rasoul ki ko leen amal Serigne Abdou Karim Mbacké ak mbolem soppi ak talibé yi pap sow ka jox info.